du Mohamed Ndiaye. ci na ngeen jëf fa digle ca ngaay ba noppi te doo laalum ndox loolee la Macky Sall def ci mbiri déclaration patrimoine gi mu sant ay ministre am ay nit di kilifa ci réew mi ñoo ko wax ci l'Observateur kenn ca di neexi tubaab Abdoul Mbaye premier ministre Sénégal ba woon njiital acte gi ne li ko jaaxal ci acte yi Macky Sall teg bari na benn ca moo di lu tax mu bàyyi ba waa inspection générale d'État joxe seeni rapport bu nuppi muy soog a soññi ministre am ngir ñu dem OFNAC déclaré ji seen patrimoine ñaareel ba di lu tax mu leen di yàppal ñeent fukki fan ak juróom ci loo xam ne ba ñu ko waree def yàgg na ñetteel ba di lu tax Macky Sall mi koy santaane defu ko te waroon cee jiitu ndax bi ñu ko falee 2012 dafa dem déclaré ji patrimoine am ca conseil constitutionnel waaye ba ñu ko falaatee 2019 waxul lu ca jëm ba léegi demul ca conseil constitutionnel déclaré ji fa patrimoine am El Hadji Malick Ndiaye bu parti Pastef ne waa l'Observateur li Macky Sall sant ay ministre am safeetul ndax bu bëggoon a yoonal mooy njëkk a tege ci yoon mënee suta wooteeg mbaax ba noppi di des ginnaaw njiital parti acte di Abdoul Mbaye jëlaat kàddu gi ci l'Observateur di fa leeral ne bu ñu fi yëkkatee waxi déclaration de patrimoine it mbirum yëngal taf rek lay doon du ñàkk ñu dem defi ko waaye dina am ñoo xam ne duñu jaar ak tànk ci OFNAC ba naan ñoo ngi déclaré ji seen patrimoine waxi déclaration de patrimoine ak président Macky Sall mi ko sulli ba cay soññee ci la enquête dina kay xëy sof ci xëtamu njëkk la mu ca gis moo di mbir la moom yëkkati nañu ko waaye bu dee amit ku gàttu fan doo ko fekkee am na ay ministre de la République yoo xam ne dem defi déclaration de patrimoine ci OFNAC wareef la ci ñoom te ba léegi defuñu ko ñooñee fu ñu jëm ak ñoom nëga ni si daaw di sule 2019 njiital OFNAC di Seynabou Ndiaye Jaxate enquête dina kay ne nañu xamle woon na ni 680 déclaration la am mu di lool bu ñu ko doon xayma téeméeri nit yu ko war a def ña ko jote def matunu juróom fukki nit ak ñaar yi mës a dégg ci réew mi monsieur le premier ministre journal La Tribune xëy na leen dajale ba wax ñu ku ci nekk ci ñoom li ngay dund ginnaaw ndombal tànk premier ministre ak it ni nga koy dundee ku ci nekk ci ñoom li muy dund ginnaaw ndombal tànk premier ministre ak ni nga koy dundee yéenekaay bi xëy nañu ko wax doore ko ci Abdou Diouf Habib Thiam Moustapha Niasse Mamadou Lamine Loum Mame Madior Boye Idrissa Seck Macky Sall Agibou Soumaré Souleymane Ndéné Ndiaye Abdoul Mbaye Aminata Touré ba ci Mahammed Boun Abdallah Dionne mi mujjee dégg premier ministre yi ci Sénégal ñoom ñépp ñoo ngi ci yéenekaay bi yéenekaay yeneen yu xëy ci leneen moo di Le Témoin Le Quotidien ak Libération giita ngaas gi am ci diggante Sénégal ak Union européenne te mu tukkee ci mbirum espace Schengen gi ñu tëjal réew mi ba léegi loolee ñoo nga cay wax Le Quotidien wax ñu ne réew yi àdduna yi ñu tëjal espace Schengen yi Sénégal bokkugu ci ba léegi kilifa yu Sénégal it mel ne ñu naan waa Union européenne nañu ci dem du ngeen ñu ko dàq ku nekk na nga tëyee li nga am li ci am Le Témoin jàppee ko guerre aérienne buy wéy ba léegi ci diggante Union européenne ak Sénégal Libération nañu moom kay ñaari wàll yi ñoo ngi ci defante bu rëy waa Union européenne ba léegi génnewuñu Sénégal ci réew yi ñu tëjal espace Schengen bi Sénégal ñoom it nekkoon nañu ci dem ngàttaani geen a koy fàcc ministre de la justice garde des sceaux di maître Malick Sall la si ne kay nee nañu moom it sama ngay defante lu rëy ak Aya Boun Malick Diop secrétaire général bu syndicat gi jaboote liggéeykat yi ci wàllu yoon di SYTJUST journal bi nañu jox nañu ko ab demande d'explication jëlub mise à demeure dollil ko ci lu ni mel moo waral journal las gis ne maître Aya Boun Malick Diop bu amuti mbokk ci rajo ko ci lu ñu jëm lu jëm ci woppi coronavirus gi am ci réew mi journal Source A bind na ci xëtam mu njëkk ne wopp ji ak i loraangeem ñoo nga ci seen digg doole téeméeri cas corona yu yees ak fukk ak ñaar la ñu am démb ñetti nit yu faatu ba tax léegi ñoo ngi ci 156 décès ak fanweeri malade ak juróom-ñett yu nekk Sowétas L'Observateur nañu ñoo ngi jëm ci tabaski waaye li wér te wër moo di tabaski ren gi mënee su ta wax ba dee su ko bokk coronavirus bi te li tax naruta jur jàmm moo di ba fi ñu toll amul benn plan de prévention wala plan de riposte boo xam ne dégg nañu kilifa yi amee wàllu wér gërëm ci réew mi teg ko ngir gunge ko askan wi ci tabaski gii ñu jëm fukki junni di 50 000 moom la justice fayloo waa ji di Mame Ngor Mbengue li ko indi journal Source A mi ko bind nee nañu moo di Mame Ngor Mbengue boolu mbaxalu keccaxu baayam la tuur bàyyi ba yóbbu ko tribunal àtte ko daan ko alamaan ko fukki junni. Savon de Marseille. xam naa ne da ngeen am melokaan. femme bi wax na lu ñaaw loo xam ñoo leen doon may ci yéen i kaay. mu ne ku ma jaxaani xëy fekk paase xëy waay. man dama indi problème. yëpp yaa ko teg sa bopp ay xaru ngote ay. Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération. Les maestros les plus puissants de la comédie vous reviennent dans Kër Saner. Les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm. Ak Saner, ak Mbondoumbe, ak Saner, ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7. dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma surtout yéen aawa yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër seen borom kër sax pour yéen ay nelawam yéen a ko moom. jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année
tabaskee benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal. yaa tegg lii. waaw. bu ma jékkati nga ni mbote. waaw loolu mooy. neel kuy. ah kuy. kuy. yaay sa papa dina na ko yow. ray poobar yi man duma si nekk di sonal sama bopp sax kii ba yeboo nga ray ko saraxa ko wala nga maye ko xool noo def ak moom. man liggéey laa xam guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñaam bëgg nga ay kebetu nag baal ay wax. yow lay kii tëbel. sa papa dugal. papa yow nelawaan bu bon nga am ni nga nelawee baaxul dara ah. tabaski ci fajar laa ko jël inshallah. naa la ko indil ba ca kër ga. waaw baax na naa la ko indil ba ca kër ga jërëjëf. jërëjëf ni ma mbokk ya. da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu. waaw dama bëggoon xar bi tëbu ko. waaw loolu kay yow kay. loolu kay xewal la yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii xanaa dégloo ko Père Ndiaye la grand tëbukat dee xar aka ay si loolu. yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko torop lu ne loolu baaxul dama laa bëgg rek xam ne ne amul à distance amul danger moo tax amul danger léegi xaar ma commencé ma daal di wala sama karaw gis nga am naa karaw. fala xar mi lu mu toll ah. tons xar bi maa ngi koy xont li nga may jox yow maa ngi koy def mais li xar bi di def day tiire rek. xar bi day tëb rek. tëb mooy lan. xamoo luy tëb. ana gawsu Kole neel gawsu mu indi jaasi gaaw xar maa ngay dee ma ngay dee nee ko ma daw si gaaw gawsu. la ilaha illallah. liggéey gi dama gënal ma xar yi baax nga ma indi xar mu corona kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laa la xar mi dafa corona nga ne ma déedéet góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo nga may def ni di ma jéem a ruube lii yëpp yaa ko def waaye nag auto solution. da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb. bii dafa noir et blanc. xoolal déet c'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi. déet xoolal. nga ne ko bëy ngay tabaskee. kan ci. sama yumpaañ. sa yumpaañ lu ma ciy wax ak moom. moom ndigal lay wéyee di. baal di jël décision sama ginnaaw. per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi bi wax du bëy. boo fa waxee bëy ñu def waxu bëy laa bëgg nga teg xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee bëy yi fu mu xam nañ jëm neel waaw. neel waaw yar réew waay. comme maa ngi ndax sama bopp rajo noppi bu jooy kilifa da jooy noppi naa. lii lan la. léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll wa. am xar ci boppam bu tëboo boo ne ko jàkk rek war nga koo xam man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na. tons yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy ak xar yeeg yëpp rek deewandoo loolu noo koy imaginer action bu rafet la de. per gu xar tas na këram. xippi leen seen bët yi xool. fan lay xewee Sénégal 7.com foofu lay xewee. bés ni nga tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi. Diop kaay teemaane yow Diop kaay teemaane yow. du ko nelaw Diop taxawal ci buntu bi. doo ko fi nelawee la. dem na yow Diop. kër gi kenn doon fi. rey na papa ja. wala sax balaa paa yi di ñëw. nañu rey xar bi ba pare parce que jël. ban xar nga wax. Diop xar mi ko fi rey ma toj sa waay. Diop yow. wi ma jaamite yooyu yëpp day dudd da ngay duddoy wax ji den na yet ngi yaay den nay. jaamite bàyyi nay def waay yaa may doote yi den nay ni yaay den nay. waaw kay den nay. dama koo dagg de. lu tax lu lekk ma ne dana lekk dugg laa wax. dafa gën ñu lekk dugg. moo leen gën fuuf boo ko joxee dugg bi ma rey la. lu leer naa la wax. reyal. dégg nga li ma la wax rek. na daal xar mi du lekk dugg. dinaa ko xanaa tey nga jox. bëgg a topp doo xar mi. Modou Lo 14e victoire Modou Lo am colla jàpp tànk bi am colla dana ko mbot daan na ma xar mi li ko dese ci dund. fii ak 3 mois. su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee ko. balaa moo dee ñu rey ko xanaa ñu rey la yow. xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma téema ko nii noo ko defee. boobu nga wax ni. kii. Kor joor jenge. kaay Kor joor jenge moom. léegi baa ngi baax. waaw noppi leen. sunu cosaan doy na kan doy na. fi ma tir bu delloo sax wax ma des la nga dem. kaa yéen ma paan bi kan waaw xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal dañ koy bàyyi si mbedd bi waaw ñu xam ne am nañ xay kon yëpp xam ne ñun nag am nañ xar waaw tey tabaski ren moom day neex day neex jàppal sama day tamit tey nii nga may yedee paan bi yow jógale nga tam ba ma def la fi kaj tool yi. doy wax bi na de ndax xay mi waaw. yow tey yaay sëyam sa yaay.
bàyyi ma la bàyyi ma sëñ ko mu jël sama yaay ko ñoo ko def maa koy fay bu tooba yaay waaw tey ba tey ngay dugg mag dugg si na monsieur ak madame sëyam bi nga taxaw ci mbir lu nga xool rek nga wax Fallou Diop ñoo Fallou Diop mu yor kar bi mu yar kar bi mu yor kar bi mu yar kar bi mu yor kar bi xam naa bay day xam papa xam nga ran ko dem bàyyi ma ko mi laa wax rek wa bàyyi na bàyyi Diop da nga rew yaa ngi xaru de ñu lekk ñu du fi yett xam du fi yett xar bi du fi yett xar bi du lekk sa ñaaway bi nga mel ni xar mi yow dama lay rey de ma ne xar mi day lekk xar mi rek kay am droit lekk si biir kër gi boo leen bëggee la lekk ngeen wuti ko xar mi day lekk Tabaski ren bi nañu dem seeti VAR Sénégal set